bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ñi ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu fahal mi muddakir muy fàttalante ci alquran ñëw ci tombu ñaareel bi. xam ngeen ne ñi ngi tegoon suñu baaraam ci wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin nahnu narzuquhum wa iyaakum. bu ngeen ko seetloo gis ngeen fiñ ci jaar ba ñi ngi woon ci wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan. loolu tam xam ngeen ne sunu borom subhanahu wa taala moo ci wax bëgg ñu moytandiku alali jirim. jirim mooy koo xam ne baayam dafa teel a faatu génn àdduna muy xale bu mënul dara ñu jël alal ja mu doonde ci baayam teg sa loxo, ndax benn ngay ndijaayam baa ngay baayam bu ndaw wala daal féeti nga ko ci mbokk foo xam ne tax na yow lañu dénk alalam, wala ngay ko yor yaayam ginnaaw baayam ba tax ñu jël alalam dénk la ngir doyloo la. booba sun borom mag naan la rek alali jirim yooyu nang ci teey, bul ci doxe nenn nu dul rek na gën a rafet ci doxalin. waaw léegi nag xam nga da ngay imaginer àdduna bépp muy génn kër, ñun ñëpp ñuy njabootuk aadama masalan. boo xamee ne àdduna bi doomu aadama yëpp njabootuk aadama lañ ak xawaa rek, kon day àdduna bépp day daal di taxawee génn kër. génn kër googu mu taxawee nag ñu dem ba dañoo jàpp ne kër gi day bëgg a xat, dund bi day bëgg a jafe, nekkin wi day bëgg a xat, bañ jàpp ne ñun waa kër gi faaw ñu niwal doole ñenn ñi rey leen ngir kër gi gën a féex, ngir ñu gën a mën a jekkandiku. loolu sun borom daal ne wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin. ci biir loolu itam nga demaat ba gis ne réew yu ndaw yi wala lu mel ne réew Afrique yi nga xam ne seen suuf yi yàlla denc na ci lu bari ci ay njariñ, te xëy na ñoom jékkuñu jékkoog ak matuwaayu mën koo génnee mën koo jariñoot ca nañ ko bëggee. kon réew yu mag yi bu ñu ñëwee gis njariñ loolu la gënoon a rafet mooy xam ne ñun daanaka ay jirim lañ taxawee ci ñoom ndax suñu néew doole. waaw daanaka rek ay jirim lañu taxawee ci ñoom. kon nag jirim la gën a baax te gën a mat ci jëflante mooy bañ koo lor ci alalam, waaye nga doxalee anam nga gën a rafet. muy wala taqrabu maalal yatim, bu leen jege mukk alali jirim illa billati hiya ahsan, loolu ci na gën a rafet. te ñu na gën a rafet mooy noo xam ne da nga koy defaral waaye doo ko yàqal. donte defaral nga koy defaral sax dana ànd ak danga ci jariñu, waaye nag doo ko lor. ndax xam nga ne alali jirim tey nit bu bàyyam faatoo alali jirim buñ ko dénkee nit dañ naan ko bul bàyyi alal ji rek mu tëdd, ndax soo bàyyee alal ji mu tëdd nga denc ko noonu rek di ko ci dundal at mu jot asaka génn ci bu yàggee alal ji jeex. dañuy bëgg alal ji nga dugal ko ci dara lu man di yokkoo, su ko defee mel ne nga ciy liggéey alal ji yokk, su ko defee asaka du ko jeexal te dana di yokk te yooyu dañ ci jariñu. waaye leen lu ne nga xoole ko nu mu gën a jaaroo te gën a rafet. léegi nun réew yu ndaw yi bu ñu taxawee ne ay jirim ci réew yu mag yi, suñu fekkee ci suñu suuf ay njariñ, la gën a mat te gën a rafet mooy ñu bañ ñoo nax. xam nañ ni ñoom ñoo am jekku ak matuwaayu man ñoo génneel suñuy njariñ ci suñuy suuf ngir ñu jariñoo ko, waaye loolu ñu def ko ay négociation yu leer, consensus bu wér am ci, ñu déggoo ci mbir moo xam ne askan wi dañ ciy déggoo seen njiiti réew yi déggoo ci réew yañ koy jëflanteel. nga xam ne suñu njiiti réew luñ ciy def dañ ñu koy leeral ñun askan wi, war nañu ne lii lañ bëgg a def. te loolu ensemble moo tax may wax suñ ci àndee jiboo ci ak suñ njiiti réew, loolam suñ njiitu réew nag mën koo jëflanteeg réew yu mag yooyee. ñu xam ne kat ñoom ñi ngi dikk ngir génneel ñu suñuy njariñ, waaye kat nii ak nii lay demee tëddee anam gu leer koo xam ne duñu gis ne njiitul réew mi da cee topp deretam. waaw duñ gis ne njiitul réew mi da cee topp deretam, bañ caa topp daal deretam loolu xam ngeen ko, xanaa da caa topp rek maanaam njariñul réew mépp, waaw bañ caa topp njariñul fameem ak i mbokkam rek.
su ko defee réew mi daal di déggu seen njiitul réew suñ njiitul réew daal di déggu yooyu réew yu mag ñu daal ñu mën a génnal suñu alal ñoom ñu jariñu ci ñu nit ñu jariñu ci anam ga nga xam ne moo gën a rafet loolu mooy wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan waaye nag ñoom boo seetloo fi mu ne ñoom duñ def loolu suñ njiiti réew duñu jub ña ñuy jëflanteel gën leen a jubadi bu ko defee réew mi moom te daal di taxawe rek ganaar gu boofu ay nenam ñu koy wolle rek nen yu dëkk di ko wolle nag ay cuuj dafa am dëgg ganaar gi moom bu dee su dee nen ñu koy wolle rek moom wax dëgg ay cuuj dafa gaaw a am wala duñu bari te cuuj yooyu judd nag ñooy jur yeneen moo tax ñoom réew yu mag yi dañuy dikk di wolle rek li njariñ ci réew mi lépp ñu yëgoo kook suñu njiiti réew no sonte ko ci nañ leen neexee ñuy wolle rek yenn yi train yi di ko sëf di yóbbu ca port ba yenn yi di jaar ci aéroport yenn yi jaar ci frontière yi moom daal muy dem rek suñ njiiti réew di dund anaaniya rek ñoom bu seeni mbir jagee ak seeni bokk ak seeni xarit rek moom baax na foofu nag ku fi nekk ba sa jikkoo mel noonu ba ngay dund dëgg anaaniya mooy koo xam ne moom léppam jàmmi boppam ak njariñul boppam rek la xool su xasee doon njariñul boppam bu dee lori am réew mi tam amu ci soxla léegi foofu boo fa yàggee nag bu ñu indee yeneen itam faaw nga accepté ko bu ñu indee yeneen itam faaw nga nangu ko waaw loolu mooy tax ñu dem ba yàgg bu ñu indee ci dikk anam wàññi ñu nag ak wàññi suñu mbir itam subaa duñ ko mën a gàntal waaw moo tax da ngay xool siburu ni muy sonale africain yi fii ak fii ci Sénégal te benn aspirine képp doo gis ñu may la ko ñu mën laa may nag loo xam ne dañ naan la daf lay jariñ daal ci nangam ak nangam yoo xam ne yow wax dëgg gisugoo ko dalagu la te yow maanaam siburu bi nga def ba mu dal la ba pare amul benn maanaam garab boo xam ne day jóge bitim réew ñu nekkat don la bu am doole bari lool di faj siburu may nañ ko Sénégal mësuñ koo gis te yow booba dalaa dal ba pare daanaka yaa ngi urgent te mënuñ laa may garab ba noppi nag dina nangoo may loo xam ne yow dalagu la waaye ñun nag defe naa dañoo gàtt xel daal moom daal doo am lu may jekki-jekki rek ay nit sol ay gilet taxaw daal ne ñoom dañuy ñàkk daal dafa am ay feebar yoo xam ne yoo mën a dal ay xale la ñu koy gàttandu muy piqûre yoo xam ne kuñ ko ñàkk daal ñaare feebar yooyu da nga ci mucc du la dal ci loo xam ne yow dalagu la te li la dal ba pare duñ la ci dimbali dina dimbali ci loolu dalagul ndax loolu xel nangu na ko bu dee vaccin yi ñuy wax nii nag naan day bëgg a ñëw ci réew mi ak yooyu moom leeruma ndax moom gisuguma ko fi gis naa sax ay vidéo yu ñuy wane naan ñëw nañu ñuy Casamance waaye yooyu moom dafa ma nuru ay vidéo yu yàgg loolu moom sukkandikuwuma ci waaye daal li leer moom yooyu doon na am xam nañ ko ñëpp miin nañ fii Sénégal ñu xëy rek ñuy wër kër yi naan dañuy ñàkk te duñ wër mukk jamono yi sibru ba joxe benn maanaam péro aspirine biñ lay may te yow liñ lay ñàkkal dalagu la loolu kenn xamul lu mu doon booba ñi ngi wàññi lu bari ci góor ñi di ko wàññi ci jigéen ñi dana bari góor ñoo xam ne tële da leen di gaaw a dab jigéen ñoo xam ne am doom daf leen di jafe ndax wàññim nit ñi ci lañ ne dañoo bëgg a wàññi àdduna te loolu dañ cee yàgg programme bu yàgg la ci anam yu bari lii ci ay guerre lañ koy jaare nit ñiy dee lii ci vaccin yi lañ koy jaare njur mi di wàññiku loolu kenn ko nag seetlu na ko fi mu ne ci réew mi bari na lool ñoo xam ne la leen di tee am doom ay mbir rekk lay doon ak góor ñu bari ñoo xam ne la leen di teel a indil ay tële ay mbir rekk lay doon te yooyu yàgg na fee am njëkk Macky Sall di fi ñëw ak ba fi Abdoulaye Wade di nekk ak la ko jiitu Abdou Diouf ak yépp ñu fi am su ngeen xoolee maanaam am na koo xam ne secrétaire la général ci ONU dégg ngeen li wax fan yi France 24 la ko wax moom la ñuy wax Antonio Guterres nee na moom gis na ne faaw rek ci Afrique ay millions ngi nit danañ fi dee ay millions ngi nit danañu dee Afrique ci dee goo xam ne lu mënta ñàkk la
mu ne dañoo war a waaj ngir nuñ wàlloo Afrique waajal xaalis bu bari ngir nuñ ci wàlloo Afrique jàppale leen xanaa moom boppam la waroon a gën a tal ñoom li ñuy xëy di ko deele par bis ak li ñuy xëy ci nombre boo xam ne dañuy xëy am tawat ji te amuñ ko woon ñoom seen bopp lañu war a gën a tal fekk ñoo xam ne mbir mi daanaka bu dee fii ci Afrique ni mu fiy doxee xam nañ ne néew na fi trop mu tàmbali bëgg lijjanti suñ biir rek xol bit si bu ñuy jàppaleen faaw lu ci lu munta ñàkk moom danañ deele ay millions xanaa kay dañoo na maray ba pare rek loolu dafa teel na lijjanti boppam ba pare rek yaa ngi xëy di deele loo munta xam nu mu toll kay lijjanti ko ñun dara jotuguñu mu taxaw ne faaw ñu deele ay millions ci loo xam ne nécessaire la munta ñàkk faw mu am loolu lu mu doon Sarkozy itam boo xoolee daanaka loolu wax na ko ba tàyyi jàmmal na ba tàyyi suñu bari ñun africain yi nee na ñun dañoo bari te suñ koom-koom demewul noonu suñu bari moom ñun dañoo barkeel rek bu dee ñun jullit ñi nga xam ne ay jullit lañ suñu yonente ñun moo saakoon ci ñun nañu tanaakaxaw tanaasalu fa inni makathirum bikumul umam yawmal qiyaama loolu lañ topp yonente bi moo ne woon na ngeen takk ay soxna te sabab lu ci am ay doom bu baax ndax ëllëg yawmal qiyaam siinug bare waaye dama koy puukarewoo ci kanamu yonente yi ci des kanamu yeneen xeet yi ñun ndigalul suñu yonente lañ topp te yàlla barkeelal ñu ko rek suñu bare moom yoonam nekku ci bu dee wàññi gi ñu bëgg nag nit ñi wàññiku ci àdduna moom xañ na africain yi lañu gën a ciblé sax waaye nag yëmaluwuñ ko ci africain yi kese maanaam ñoom àdduna lañ bëgg mu wàññi ko rek ndax lu dem ci 20 milliards nga bëgg mu ñëw 1 milliard wala 500 millions kooku la nga bëgg a wàññi bari na waaw dem na ba ci seen biir sax ñoom ci seen bopp seen màggat yu bari yi fi ne dañoo bëgg mu wàññi ko lool dañoo bari màggat lool te màggat yi amaratul leen njariñ te màggat yooyu ñu ci baree bari fi ne ay milliardaire lañ fi ne bëgg nañoo wàññi seeni màggat bu baax a baax boo xoolee Italie gi fi mu ne li ñuy dee la bari na lool waaye li ci ëpp ay mag la fi ne mag yooyu du leen metti lool pour defee da leen metti lool mag ñi moom ndax am na ku ma doon wax ne ma boo xoolee seen bitsi bi daanaka dañ naan boo ko xoolee daanaka mën nga ne 30% yi wala 35% yi day dem ci ñoo xam ne ñu jël retraite lañ ay mag ñoo xam ne daa am lu leen état gàddul te loolu diis na ci loosu état te mënu koo bañ a def nga xam ne daanaka mag ñu bari ñooñu dee day am lu bari lu muy teggil état di ko woyee falal ci ay mbiram te ñoom léegi defalatuñ dara seen réew te seen réew a ngi sonn ci ñoom loolu tam fi mu ne gënalu leen waaw fi mu ne yow jullit mi ña ngay fonke say waajur suñ borom dénkale ko ne wasaynal insaana bi waalidayhi husnan nga am loo cee bàyyi xel ñoom fekku leen ci ñoom ko ci sa bàyyi màggat ba sa yaay la ngay njëkk a def mooy génnee ko kër gi nga xam ne sa bàyyi ko defaroon ndeysaan bu màggate yaay xëy génnee ko yóbbu ko fañ koy dénkaane waaw kër yoo xam ne dañ koo tabax rek ngir ay màggat nga xam ne dañu fiy dénkaane màggati tubaab yi nga xam ne ndeysaan ñi ngi lay génnee sa kër gi nga dëkkoon amaana yaa ko defaroon def sonnoon ci ñu xëy rek sa doom ne la da ngay génn kër gi doo ci man dara toppatoo say këyit ñu génne la ndeysaan yóbbu la fa ñuy dénkaane màggat ñi nga xam ne dee rek nga fay nekk xanaa léeg-léeg rek mu jàpp bi seet si la xool si màggatam gi ñëw mel ni koy font benn doomu tubaab di foo yow di liyaar gis ne naan nga bu yàgg mu noppee duggaatoom dem ba keroog ñuy xëy woo ko téléphone wan na ko maanaam faatu na mu ñëw def levée de corps bi yëf yi jeex mu fàtte la koo xam ne foofu ngay mujj ak sa baay kay xam nga wala sa yaay ñooñu buñ faatoo daanaka dañ leen a noppal rek fi mu ne metti na lool waaye nag fi ne bu yëf yi jeexee ci wet boo wutut fi ne sant rek la ñuy def ndax màggat yu bari yoo xam ne xañ na dañoo diisoon ci seeni loxo sonal leen xamuñ ni ñuy def ñun nañ ñu bàyyi rek te bàyyi ñoog yàlla mi ñu bind waaye fuñ toll rek di bëgg ñuy gën di néew di ñu jéem di faagaagal ci pexe yuñ ko mëne
bi nga xamee ne réew mi metti na ngir yoreenu njiiti réew yi ñu am ndax li askan wi am daa wàccut ci seeni borom te loolu ñi bàyyi xel mbir yi te xam ko ñëpp xam nañ ko ka gën a ñàkk bu xëyoon suba dugg ci état bi bu doxee tuuti daal di taxaw ci ñu gën a am te lépp di alal réew mi loolu mooy wane ne alal ci su doon jàll ci seeni borom kenn du soxlaa génn dem bitim réew waaye bi ñu amee njiiti réew yoo xam ne jeguñu te jegaluñ doomi réew mi jaaxle amuñu fenn fu ñu jëm ñu bari sànni seen bopp ci biir ndox mi ñenn ñi danañu egg ñenn ñu duñ egg loolu tam daal di yokk ak jéppite ci tubaab yi ñuy gën di jéppi rek naan voilà li ñuy wax a ngi nii fu ñu toll jur rek te amuñu dara waaw jàpp na ñun ñoom dañuy dem ba jàpp na ñun sax ñoo waroon a gën a ànd ci wàññi suñu njur ngir amuñu koom-koom fekk ñun dañ fi indiwul suñ bopp te it duñ fi jële suñ bopp yàlla mi bind nit ñi indi leen ci kaw suuf nag moom am na lu mu leen yore te wax dëgg mi ngi leen di yor itam waaw te bu dee suñ doomi réew yi dem ci ñoom itam na xam sax dañ fay wut lu ñu am waaye nag ñu ngi leen di jariñ bu baax a baax ndax féete nañ leen fu bari foo xam ne ñoom mënuñ faa féete seen bopp ndax dañu amatul ay xale daanaka lépp ci ñoom ay mag lañ suñu ndawi réew nag toll ci seen digg doole dem féete leen foo xam ne ñoom mënuñ faa féete seen bopp waaw kon ñoom sàccuñu leen yelwaanuñ leen seen doole la ñuy jaay dañuy daan seen doole dañ leen di jëfal rek ñu fay leen kon waruñu leen a jéppi ci leen te amal nañ leen jariñ itam kon yàq gi ñuy yàq kaw suuf ñoom nañ ko bàyyi ñoom ñooy yàq kaw suuf suñu borom neen wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha dalikum xayrun lakum in kuntum mu'minin ñoom ñoo bëgg a yàq kaw suuf boyal gi leen suñu borom boyal nii rek ñuy soppaxndiku ci mbir yi sopp lool ci jaww ji sopp ci biir géej gi ak jéeri ji loolu ñu def ko tax ñu bëndem ba bëgg a jàppe mbir mi seenu moomeel defee nu leen soob tërale ko ni loolu nag njuumte lay doon ci ñoom loolu leen moo leen yóbbu ci pexe muñ xool gis ne mën nañ cee dëppe àdduna ngir dog ko ba nit ñi dootuñu yokk ñu xool ñoom nuñ fexe ba dund danañu ko def waaye pexe yooyu nag nañ xam ne wallahu xayrul maakirin waaw wallahu xayrul maakirin dañuy fexe rek ñoom te yàlla moom day def yàlla xañ na waxinu doomu aadama dégg sax moo tax mu ne xayrul maakirin waaye yàlla moom du pexe day jëf ñoom nag ñooy fexe di jéem seen jéem googu nag mën na leen a yóbbe ci jëf loo xam ne suñ borom mën na ko wëlbati ci seen kaw ndax xañ na déegu bari gii di am amaana ñoom bëggi woon nañ ko neneen nu bokkut ak nii mu tëddee waaw su ko defee kon lee moo nekkoon seen bëgg-bëgg ak seen yéene waaye nag lii mooy jëfi suñ borom subhaanahu wa taala bu ko defee nag loolu lépp ñu koy daane la waat rek ci delluwaat ci tuubal sunu borom subhaanahu wa taala ak jéggalu ko xam ne noonu ñu ko waxe woon rek lépp loo xam ne jëf nga ko ci lu baax rek sunu borom subhaanahu wa taala daf la koy delloo lépp loo jëf ci safaanit bu la ko jéggalu daf la koy delloo kon yu baree bare rek buñ ko dajee ci suñu dund nañu geestuwaat suñu bopp ñu doole jéggalu suñu borom te gën a taxaw ci ay ndigalam loolu dana tax lu bari suñu borom mën na koo dëpp delloo ko ginnaaw wala mu woyofal ko wala bu ko wàccee itam mën na ca musal ña nga xam ne ñoom ñu ngay tuub fuñ toll tey dellu ci seen borom tey góorgóorlu kon ñi ngi dénk suñu bopp tuub ak gën a jëwantikuwaat ci ndigali suñu borom yi gën a moytu ay tereem te di ko dénk képp koo xam ne jàpp nañ ne sañ nañoo dénkanteeg yow ndax alquran moo ne watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabri da ngeen di dénkante li nga xam ne mooy dëgg te mooy waxante ko waaye itam da ngeen dénkante li nga xam ne moom mooy muñ kon ñi ngi fàttali suñ bopp di fàttali mbokki jullit yépp di dénk suñ bopp di dénk ñëpp gën a tuub gën a dellu ci suñ borom subhaanahu wa taala xanaa fàttali itam ne jamono yi ñu toll tam jamono yi dimbalante la bari na lool loo xam ne fii ñu toll ni ku ko def danga ci am tiyaaba lool ndax wax dëgg yàlla ñi am sax ñi ngi bëgg a jaaxle rawatina ñi nga xam ne ñoom amuñu
waaw ñi nga xam ne ñoom dañoo am ba am lu ñu am sax jaaxle ngi ci seen kanam ndax seen daxliya di daan xëy di tàbbi ci ñoom par bis demeetul noonu waaye ginnaaw kooku moo am ak jaaxle nag rawatina kon ki ci ginnaawam nga xam ne mu takkafif la day tàllal loxoom amul wala ki nga xam ne daka jekk daf daan xëy dugg marché door a am dara te tey mënatut a dem ca marché ba wala bu fa demee mënu faa def heure bu ko mën a jox dara kon nit ñi ñi ngi ci jaaxle bu baax jamonoy jaaxle nag jamonoy dimbalante lay doon waaye jamonoy tiyaaba la itam day daal di nekk jamono joo xam ne def ca lu baax day fulu lool ci nga defoon ko ci jeneen jamono ndax nit ki jamono bi mu gënee am soxla nga faj ko jamono boobu mu ëpp doole ci jamono bi nga xam ne soxlaam demewul noonu waaye jamono bi ñu toll nag ak guddi yi moom wax dëgg képp ku yeewoo ci réew mi rek war ngaa xam ne yow ci sa bopp rek am nga jafe-jafe rawatina ki nga tane yow kon kenn ku ne na xool ki ci ginnaawam ki mu tane mu xool lu mu ko mën a dimbalee kenn ku nekk rek am na ku mën a geesu gis ko xam ne moom moo ko tane mu am lu mu ko mën a jàppalee mu jàppalee ko te jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala tax bañ ni mu laaj la ko wala mu sàkk ko te xam ne rek soxla na ko ni nga soxlaa rek ni la soxlaa te comme yow yaa ko tane kon rawatina moom fa soxlaam war a toll kon ñi ngi dénkaane daal tuub dellu ci yàlla ak dimbalante te jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala tax tabaarkalla waaw kay jërë ngeen jëf asalaamaaleykum bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bi ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع